قصيدتي فاقت قصائد الكرام ولي تقود أبدا خير المرام قصيدتي فاقت قصائد الكرام ولتخوض أبدا خير المرام وسلم di leen ndokkeel ci bis bu tedd bi waaye di leen ndokkeel ci weeru safar wu tedd wii as-safarul xayr muy weer woo xam ne saa yuñ ci duggee ñuy fàttaliku jàmbaari lislaam jàmbaar joo xam ne dañ ko doon jéem a néewal doole di ko tuumaal di ko atte yi jeng waaye booba xamuñ ne sunu boroom ku mu dooleel sunu boroom ku wéeru ci moom sunu boroom yàgg-yàgg ndam rekk la lay defal jàmbaar jooju di Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul xam ngeen ne boobaak léegi téeméeri at ak nangam ba ñu ko àttee ca gouvernance su Saint-Louis tuumaal ko ne da doon waajal taal xare jihaad da doon wut nguur da doon sàkku nguur di ko wut bëgg a jëfandikoo doole tuumaal ko yeneen tuuma yu baree bari te tuuma yooyu indiwuñ ca benn firnde muy àtte kon bu jeng àtte bu jeng nag yàgg naa am léeg-léeg àtte mën a légal waaye du maandu du tege ci dëgg kon àtte bu jeng yàgg naa am kon ñuy fàttaliku 1895 jooju pouvoir colonial bi àtte woon sëriñ bi génne ko réew mi ci lu yàgg lool juróom-ñaari at ak nangam ñooñu ko doon àtte de ñu amoon doole lañ ndax ñoo yoroon pouvoir colonial waxuma la Sénégal sax waaye réew yu Afrique yu bare bari ñoo doon saytu seen mbir teg seen loxo ci réew yooyu kon am pouvoir bu am doole moom sëriñ bi nekkoon jëmmam ju tuuti jooju néew doole nuru ku néew doole lool nuru ku yomba not lool moonte tey ana borom doole yooyu ana borom pouvoir yooyu ana gouverneur yooyu ana commandant yooyu ko doon àtte ak di ko jàpp ak di ko exiler sunu borom rekk mat a wéeru tey jii ay millions ngi nit ñi ngi waaj ngir fàttaliku bisub Cheikhul Khadim boobu di ci fàttaliku ay ndamam yi ko ci sunu borom defal di ci fàttaliku may yi ko ci sunu borom defal kon di ko ci delloo jukkal moom sëriñ bi waaye di ko santle sunu borom subhanahu wa taala mi ko defal loolu lépp kon ànd ak sunu borom rek moo mat a def ndax ña yoroon nguur ga jamono yooyu kenn tuddatu leen daanaka lu dul xanaa ci anam bu ñaaw a ñaaw wane ne ñu jeng lañ wane ne ñu ñàkk a maandu lañ wane ne ñu saay-saay lañ loolu rek lañ leen di tuddee waaye kenn tuddatu leen kenn fàttaliku leen ci anam gu baax kon nag loolu day wane ne li ñu war a jànge ci bisub Serigne Touba boobu muy bis bi muy dem ci géej gi ci tukkeem bu yàgg boobu exilam bu yàgg boobu liñ ci war a jànge bari na war nañ cay jànge nangoo muñ yaakaar sunu borom wéeru ci moom doyloo ko loolu lépp jullit bu ne war na ko cay gën a jànge waaye war nañ cee jànge itam ne nguur du lu ñuy jëfandikoo ngir jaay doole ñi néew doole nguur du lu ñuy jëfandikoo ngir bunduxataal doomu aadama yi nguur du lu ñuy jëfandikoo ngir
fayantoo te Cheikhul Khadim duñ daata dem ci géej gi bi ko buur ba Jolof Sàmba Lawbe Njaay yónnee ab leetar di ko wax mu dénk ko bi mu jotee ci nguurug Jolof sëriñ bi bokk na ci li mu ko dénkoon ne ko del dimbale ñi néew doole ak ñi ñàkk bul jaay doole te bul jeng te bul ñàkk maandu ci sa àtte sëriñ bi dénkoon na sàmbalaw bi itam buur ba Jolof ne ko bul fàtte ne nguur gi nga yore mu nekk ci say yoxo tey ci ay yoxo la jóge ñëw ci say yoxo kon na nga xam ne bis dana ñëw mu jóge ci say yoxo dem ci yeneen loxo doo ci man dara loolu Sëriñ Tuubaa ko dénkoon buur ba Jolof sàmbalaw bi képp ku yor nguur ak lu mu tuuti tuuti ak nu mu mën a mel war ngay fàttaliku dénkaane yooyu suñu borom subhanahu wa taala wax na ne wala yajrimannakum shana'anu qawmin ala an la ta'dilu lu ngeen bañ nit wala aw xeet bu mu tax ngeen jeng ci àtte bu ngeen leen di àtte na ngeen maandu seen diggante ak ñoom sallallahu taala alayhi wa sallam wax na ci xadis irham man fil ardi yarhamka man fis samaay yërëmal ñi ci suuf ka ca asamaan yërëm la maanaam muy sunu borom subhanahu wa taala kon képp ku yor doole ku yor nguur ku yor alal war ngay yërëm doomu aadama yi ci kaw suuf ndax sunu borom mi la jox loolu man laa yërëm sallallahu taala alayhi wa sallam moo ko wax bokki jullit yi xam ngeen ne xew-xewi jamono tax na ak yëngutuy àdduna ak xew-xew yi am ci sunu réew mi tax na ñu baree bari naan sëriñ si nañu wax sëriñ si nañu wax sëriñ si nañu wax te sax ñu bari nag ñuy wax ne sëriñ si nañu wax liñ bëgg mooy na sëriñ si wax lañu bëgg ñoom la leen arrangé la baax ci ñoom waaye jubluwuñ ci na sëriñ si wax loo xam ne dana jariñ ñépp su sëriñ si waxoon loo xam ne arrangé wu leen ñooy njëkk a jóg ne sëriñ si nañu noppi te moonte xam nañ ne ci république la ñu nekk république du Sénégal la ñuy wax te ba ñuy tëgg république bi di bind constitution di wax ne laïcité moo fiy dox sëriñ si kenn seddu leen ci ab jël kenn laaju leen ci xalaat ñoom ci seen bopp amuñ ci benn wàll ci république boobu loo xam ne institutionnalisé nañ ko wala ñu bind ko wane ne sëriñ si kat wàccuwaay bii la ñu am ci réew mi déedéet ñoom daal dañ leen a tege nële bi ñuy tëgg réew mi ak institution te moonte am na institution yu ñuy tujje yu baree bari yu am ci réew mi président de la république assemblée nationale justice ba ci médiateur de la république sax am na koo xam ne dañ koy fay xaalis di ko wooteel budget ngir muy defare waaye kooku ñun ñëpp kenn du leen tudd dañ naan daal sëriñ si nañu wax te sëriñ si ñoom ba ñuy tëgg seen yooyu seeni doxalin kenn faalewu leen kenn laaju leen ci xalaat kenn joxu leen ci gëdd wala wàccuwaay ndax loolu kon lu xel mën a nangu la koo xam ne feek sonnoo feek amoo jafe-jafe feek problème amul rek doo ko soxlawoo laaj xalaatam doo ko soxlawoo waxaloo loolu xel mënu ko nangu naam sëriñ si ñoom xaaruñ ku leen di laaj wala ku leen di dugal ci institution yi wala ku leen di jox wàccuwaay ndax yàlla jox na leen ko doomu aadama yi jox na leen cër bi ñu war a am te muy taalibe yi muy jullit yi jox nañ sëriñ si cër bi ñu war a am te moo tax sax nag su amee gëdd guñ leen jox tuuti loolu rekk tax doomu aadama yi leen jox cër te ñu bare bare sax seen liggéey ak seen wax ak seen jëf mooy fexe ba doomu aadama yi nit ñi tàqale leen ak sëriñ si ba sëriñ si dootuñ tekki dara loolu am nañu bare bari moom la ñuy liggéey
kon ñun taalibe yi ñun jullit ñoo war a xam li ñu booleeg sëriñ si li ñu yàlla defal suñu diggante ak sëriñ si bañ xool nuñ koy sàmmee te xew-xewi àdduna ak xew-xewi politique bañ ñoo réeral ci taxawaay bi ñu war a am. te ni ma ko waxe sëriñ si xaaruñ sax ñu leen jox cër wala wàccuwaay teewut seen warugar ñi ngi koy def luñ leen sobental teewut ñu ngi def seen warugar ci defar ci wax ci jëf luy indi jàmm. dëgg la nanguwuñ ku leen dicté lan lañ war a wax ak kañ lañ war a wax ak nan lañuy war a waxe waaye lañ war a def ña nga ca te ña ngi koy def te lépp njariñu réew mi rekk a tax te seetuñ ci su leen sooboon ñu ne ñun kat coobare rek lañ war a waxe wala ci lañ war a doxe tànki jàmm waaye amul ci benn obligation ndax prévoir ñu ci dara ci république bi ñu doon tëgg ak constitution bi ñu doon tëgg. kon suñu leen sooboon ñu maandu jàpp seen njàmbur waaye defuñ ko ñi ngi wax ñi ngi jëf te misaal mi rek mooy fan yii dégg ngeen Cheikh Mouhamadou Mountakha am ñu fa dem waxtaan ak moom ci jafe-jafe yi am ci réew mi ci jafe-jafe yi Ousmane Sonko am lott gi ñu koy lottal ak na mu nekkee ak njàqare li ñu am ci moom te sëriñ bi moom la mu leen tontu mooy ci ngeen ma fekk néguma ba ngeen ñëw may soog di ci dox ay tànk ba ci njiitu réew mi woo naa ko ngir loolu kon nag la mu war a def ñoom da leen caa jiitu xaarul ba ñëw di ko yëgal mu soog di ca dox ay tànk jéego wax na leen ci lu leer dem naa ba woo njiitu réew mi ngir rek jàmm am ngir rek dal am ngir rek foofa mu nekk sunu borom jële ko fa te defal ko tawfeex ba yónnee ci moom tàndaram loolu lépp day wane rek ne naka jekk kon ñu ngi jëf te kilifa diine yi ci bari ci tànk yooyu rek lañu nekk. mën naa am la ñuy def yëguñ ko waaye seen warugar naka jekk ñu ngi ci waruñu leen nag forcé ak di leen tiiñal naan nañu wax te liñ bëgg rek ñu wax ko ñay wax loolu mooy ñu wax lu leen arrangé kon nag nañu leen jox cër bi leen yàlla jox cër bi leen jullit ñi jox cër bi ñu yelloo te xam lan mooy seen rôle ci république bi ñu nekk. sëriñ bi wala sëriñ si mënuñoo forcer jiitu réew mi ne ko defal nangam par force liñ man mooy ñaan ko te yàlla tax ñaan ko ngir intérêt général réew mi. ñun taalibe yi ñun jullit ñi nag ñoo war a xam ku sëñ bi ñaan soo ko mayee ñu xam ko ku sëñ bi ñaan soo ko gàntoo ñu xam ko su ko defee loolu ñu ciy bàyyi xel suñuy vote ñu ciy bàyyi xel xam ne suñu kilifa gi am na ñu ko jox cër ba su leen ñaanee ñu may ko waaye am na ñu ko xañ cër am na ñu ko joxul cër ba su leen ñaanee duñ nangu. loolu ñun taalibe yi ñun jullit ñi ñoo ko war a xamal suñu bopp waaye sëñ bi moom li mu mën a def mooy ñaan te yàlla tax ñaan ngir njariñu réew mi ñaan ngir intérêt général waaye obligation de résultat amu ko waaye am na nag xëy na obligation yëngutu jëf sabablu su ko defee ñun nag ñoo war a xam ñi muy ñaan ak ñi muy jëflanteel ku ko ci jox cër su la ñaanee nga may ko ñu xam kooka ne xam na wekk na sëñ bi am na cër bu mu ko jox waaye kum ñaan mayoo ko ñu xam ne kooka kat joxul sëñ bi cër suñuy wote di ñu laaj suñuy carte ñu xam nu ñuy def par rapport ak suñu kilifa yooyu. rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. allahumma salli ala sayyidina muhammadin abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyyi rahmati wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا مالك الملك يا من جل عن قوادر ارحم جميع الورى يا هادي الردى
wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa sallam. yaxfirullahu li wa lakum wa li saa'iril muslimin amin. Daarul Himma mool yi ñu def yitte di mooli xasaayid yi ma taamu. xasiidati